ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. waaw kay asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp beneen yoon di baalu ñëpp àq te di leen baal àq tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal façon yéene ñëw rek ci beneen laaj bi nga xam ne moom lañ doon wax ci audio bi ñu defoon sànq mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ne téereb yàlla képp doyut ngir nit ki mën a xam diine yàlla te mu doon sax lu xaw a doy waar loo xam ne bi fi yonent bi nekkee ak ñam fa nekkaloon ku dem ci suratu Ankabut aaya 52 da nga fekk muy wax ne awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa zikra li xawmin yuminun mu mel ni suñ borom day laaj loo yonent bi ñam doon waxal wala boog suñ borom day laaj ña nga xam ne ñoo fa nekkoon ndax ñoom da leen a doyut wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñu di leen ko maam wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñu di ko tari ci ñoom ndax da leen a doyut wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñu koy tari ci ñoom suñ borom di xamle ne nekk na ci téere booba yërmande akuk fàttali ngir nit ñi nga xam ne dañoo gëm kon dëgg-dëgg li muy tegtale mooy ñi gëm ñoom téere bi da leen di doy awalam yakfihim mu ngi nekk ci suratu Ankabut muy surat 29 aya 52 ndax da leen a doyut wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñi di ko tari ci ñoom suñ borom mu ne dëgg-dëgg nekk na ci téere booba yërmande ak fàttali ngir nit ñi nga xam ne dañoo gëm léegi nag dafa am benn àtte boo xam ne da ngeen koy jàngale mooy li ngeen wax ne ku murtad dañ koy rey ku murtad dañ koy rey ndax da ngeen a gëm ne comme téere bi rek maanaam doyut dafa soxla woo lu ñuy wax sunna am na àtte yoo xam ne maanaam yàlla da koy mëmbëstal sunna moo koy faram fàcce da ngeen a jàngale nag ku murtad dañ koy rey te soo demee ci seen téere yi ba tey am na ci benn wax ci yooyu ñuy tuddee xadis ñu koy askanale yonent bi moom mi nga xam ne la ko waroon te yàlla wax ko mooy jottali bu leer nga xam ne ci seen xadis boobu sax ñoo ngi cay wax ne ku soppi diineem nañu ko rey moo am nag loo xam ne lu ma jaaxal la lool te bëggoon naa wax dëgg yàlla kooku ngeen di tuddee borom xam-xam xaw ma ndax yéen a ko tuddee moo tax mu jàppee ko boppam wala dafa am aw kayit wuñ ko jox moo tax mu jàppee ko boppam ak képp koo xam ne xëy na mën na cee tontu dafa am lu yàlla jàngale ci alquran lu mel ni laa ikraha fi diin yàlla di wax ne forcé amul ci diine yàlla it waxaat na ci alquran alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur ne dëgg ci suñu borom lay bàyyi ko ku mu soob nga gëm ku mu soob nga weddi mu am nag mbir moom moo xam ne sax man moo ma gën a jaaxalati mi benn aaya bu nekk ci biir téere bi yàlla di wax ne inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa sdaadu kufran ba fa aaya boobu yem mu nekk ci sootu nisaa yi aaya 137 yàlla di wax ne gaay yi nga xam ne dañoo gëm topp ñu weddi topp ñu gëm topp ñu weddi topp ñu dolleeku ak kéefar mooy kon gaay yi nga xam ne dañoo gëm ginnaaw bi ñu gëmee ñu weddi ginnaaw bi ñu weddee ñu gëmaat ginnaaw bi ñu gëmaatee ñu weddiwaat ginnaaw gi ñu dolleeku ak kéefar léegi mën a waaw su fekkee dañoo wax ne ku murtad dañ koy rey wala comme ni ko seen wax jooju waxee ku soppi diineem nañu ko rey
te ku dem ci alquran da nga fekk yàlla wax ne wa man yartadit minkum an diinihi fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat amaluhum fi dunya wal axira wa ulaika ashabu naari hum fiha xaalidun nga xam ne yàlla lam wax ci ku def loola mooy li ñuy wax ne maa kooku ku màbb ay jëfam la te moom it safara lay sax léegi yàlla su waxee ne inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa sdaadu kufran su fekkoon ne léegi ki soppi diineem dañ koy rey inna alladina amanu summa kafaru kay su ca yegsee dañ koy rey ca foofa waaw kon summa amanu summa kafaru summa sdaadu kufran nga ca topp moom lu mu fay def segam ku murtad dañ koy rey wala ku soppi diineem dañ koy rey léegi inna alladina amanu summa kafaru boobu kay lañ ko war a rey moom waaye summa amanu summa kafaru summa sdaadu kufran moom lu mu fay def kon daal wax dëgg yàlla lii bëggoon naa ma koo xam ne dana ma ci tontu ndax lu mel ni daal laa ikraha fi diin ak alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur wax dëgg yàlla daal bëggoon naa koo xam ne dina ma ci indil ay leeral macha allah sant yàlla te sukkandiku nag ci téereb yàlla képp comme wax dëgg yàlla moom nee na mën na caa dellu kese yem ca maanaam ngir layal la muy layal jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum. waaw kay asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baraax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. dafa am ab laaj bu ma fi laajoon jamono yi ci ginnaaw xam naa léegi mu mat 15 jours jëmoon ci li ñuy wax ne lii waa ahlu sunna wal jamaa di jàngale ak yenn kuréel yi di wax ne ku murtad dañ koy rey mooy maanaam ku génn ci diine dañ koy rey yàlla dogal bi ma ko laajee léegi nag ba léegi awma ci ab tontu wala boog jotaguma ci ab tontu kem ni nga xamee ne la ñu laajoon ci wàllu raj mu it ne naka ngeen ñu mën a indilee lu koy layal ak na nga xam ne noonu lañ ko laajee woon bi ñuy laajit ci wàllu li ñuy wax ne ku murtad dañ koy rey indi woon nañ aaya yi lu mel ni njëlbeenu aaya ji di la ikraha fi diin yàlla li muy jàngale ne diine amul forcé ak li suñ borom wax fële ci sootu kahfi di wax ne wa qulil haqqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur ba fa aaya bayam muy yàlla waxloo gi mu waxloo yonent bi ne ko waxal ne dëgg ci seen borom lay bàyyi ko ku mu soob mu gëm ku mu soob mu weddi ak aaya ji la nga xam ne moo nekk ci sootu nisaa yi aaya 137 mi surat 4 aaya 137 li yàlla wax ne inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa sdaadu kufran ba fa aaya jayam yàlla wax ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm ginnaaw gi ñu weddi ginnaaw gi ñu gëm ginnaaw gi ñu weddi ginnaaw gi ñu doolee ko ak kéefar te yéen mën na naa wax ne maanaam seeni téere dañoo jàngale ne yonent bi moom moo wax ne ku soppi diineem nañ ko rey te yonent bi moom li yàlla xamaleel boppam mooy moom toppul woon lu dul li ko borom bi wax yu te li ko borom bi wax yu moom mu ngi fi te yonent bi moom nekkatu fi la doon xel te la doon logique mooy yonent bi sëgëm moom lii la ko borom bi doon topploo lii la ko borom bi doon jottaliloo te borom bi moom nekkatu fi mooy lépp lu ñu la wax ne yonent bi moo ko wax nga dem xooli ca risaala bañ ko joxoon ndax moom su doonee ab yonent maanaam lañ ko doon yónni moo tax mu doonub yonent maanaam su ñuy wax message moo tax yonent bi moom nekkatu fi mais message bi moom mu ngi fi mooy message bi nekkatu fi mais message bi mu ngi fi te léegi message ba moom soo ca demee yàlla li mu xam la mooy diine moom amul forcé ba tey tamit message ba soo sa demee yàlla ci boppam moo xam ne dëgg moom ci moom lay bàyyi ko ku mu soob nga gëm ku mu soob nga weddi ba tey it soo delloo ci message ba yàlla mi nga xam ne moo tànnoon yonent bi jox ko ab message am ba tax yonent bi moom doonoon ab messager la mu waxal boppam ci biir message ba mooy gaa yi nga xam ne dañoo gëm ginnaaw gi ñu weddi ginnaaw gi ñu gëm ginnaaw gi ñu weddi ginnaaw gi ñu dooleeku ak kéefër kon yàlla moom soo demee ca message ba nga xam ne moom la joxoon yonent bi waxul ne ku gëm su weddee dañ ko rey
ndax moom dafa wax ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm ginnaaw gi ñu weddi waxul ne ginnaaw bi ñu weddee na ñeen rey dane gaa yi nga xam ne dañoo gëm ginnaaw gi ñu weddi su fekkoon dañ leen rey kon foofu la ñeen rey biñ gëmee weddi rek la ñeen rey waaye yàlla yemul foofa dane ginnaaw gi ñu gëm xam ginnaaw gi dañoo gëmaat ba pare weddiwaat ginnaaw gi sax ñu dolleeku nag ak kéefar kon loolu kon su booba nit ki war na bàyyi xel xelaat su fekkee ne dañoo wax ne islam ci boppam moo jàngale ne maanaam ku soppi diineem nañ ko rey te islam téere ba koy jàngale di téere bu yàlla nga xam ne moom la yàlla joxoon yonent bi ba tax yonent bi moom doon ab yonent moom ca boppam nga dem cay fekk yàlla moom di wax yonent bi ne ko gaa yi man di jottaloo yonent bi ca biir téere bi ne gaa yi nga xam ne dañoo gëm ginnaaw gi ñu weddi ginnaaw gi ñu gëm ginnaaw gi ñu weddi ginnaaw gi ñu dollee ko ak kéefar kon foofu moom rey feeñu fa ndax su fekkee gëm weddi am na te yàlla waxul rey ci diggante bi waaye dafa ñëwaat ne gëmaat weddiwaat kon da ngeen di gis ne loolu jafe-jafe am na ba tax léegi nag ma ko doon laaj ndax sëgam laaj naa ko keroog indi aaya yii teg ko dugal ko ci biir question bi doon sàkku ngeen tontu ma ca yàlla dogal na jotuma tontu ndax li leer te wóor mooy seen àtte yi maanaam kenn ci yéen munu koo saxal waxu su ma waxee yéen waxuma ñi nekk ci groupe yii nii kese nii de maanaam képp kuy tuddoo la ngeen gëm ci kaw suuf képp kuy tuddoo njàngaleem ahlu sunna wal jamaa wala lu mu mën a doon munu koo saxal ci islam mën na ko saxal nag ci njàngaleem ahlu sunna wal jamaa moo xam ne loolu ay nit ñoo ko théoriser idéologie la boo xam ne ay nit ñoo ko créé sos ko tasaare ko ci àdduna bi nit ñi jàppee ko islam te du islam ca loolu moom mën ngeen ko faa saxal ndax da ngeen di indi seen wax yooya nga xam ne moom ngeen ni askan la yonent bi te wérut yoonu yonent bi neewu ca ngir mën a saxal loola ndax yonent bi moom ka ko tànnoon def ko yonent message ba mu ko joxoon nga xam ne message ba sax moo tax mu doonub yonent moom lii lañ ca wax tey sax mu am loo xam ne moo gën a day gën a ñëw di feddali maanaam ñàkk wér gu àtte boobu ñàkk wér ba tey ci biir téereb yàlla maanaam comme li may faral di wax rek maanaam ñàkk a settantal téereb yàlla mooy tax ba sax ay nit mën a gëm yenn gëm-gëm yi ndax su fekkee ne yéen ci misaal maanaam loo xam ne ñun ñëpp loolu la ñu jàngaloon loolu lañu jàngaloon suñu maam loolu la ñu gëmoon ñoom it loolu la ñu jàngale su fekkee ne maanaam loolu nga xam ne moom la ñu jàngaloon dem nañ ba benn jamono ay nit ñëw di leen laaj ne leen ci islaamu ki yàlla ji yéen da ngeen a wax ne àtte yii ca la bokk comme lu mel ni raj mu laaj nañ ko keroog indiwuñ ca benn tontu lii di wax ci wàllu murtad tamit naka jekk moom it noona nga xam ne léegi yéen gëmoon ngeen ay mbir yoo xam ne ñoo ngi ko bind ci ay téere li ñuy wax fuqaha yi ñoom ñu ñëw wax ca yaatal ca wax ca lu leen soob seen xalaat ak seeni gis-gis te loolu kenn ci yéen munu koo saxal ci téereeb yàlla te loolu kenn ci yéen munu koo saxal ci téereeb yàlla kenn ci yéen munu koo saxal ci téereeb yàlla léegi ndax yéen su boobaa da ngeen di wëy di gëm loola waaye da ngeen di wëy di ko saxal waaye da ngeen di wëy di ko jàngal seeni njaboot loo xam ne leer na leen ne maanaam lu ñu sos la ci diine yàlla loo xam ne leer na leen ne sukkandikuwu leen ci téereb yàlla ngir di ko àtte te yàlla ci boppam wax ne wa man lam yaxkum bima anzala allahu yàlla ne fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasixun fa ulaika humul zalimun yaa ko dem ci suratu maida mi surat 5 nga dem ci aaya 44 ak aaya 45 ak aaya 47 da nga fa fekk loola yàlla di wax ci ñetti aaya yu wuute di wax ne ñi nga ki maam koo xam ne àtteewul ci
ci li yàlla ji wàcce suñ borom mu ne ñay def loola ñooñu ay nit ñu weddi lañ mooy li ñuy wax yéefar kon àtte ba ñuy wax ci rajmu ak àtte bi ñuy wax nii ci wàllu ko murtad ak beneen àtte bu mel nii li ñuy wax naan maanaam ku toog ñetti fan julli woo su tuubut nañ ko rey maam àtte yooyu nga xam ne leer na wóor na ne amul fenn fu ko yàlla jàngale te yàlla ci boppam moo wax ci biir téeréem ne ku àttee ci lu dul li nga xam ne moom la yàlla ji wàcce yàlla mu ne ñi def loola ñooñu ay yéefar lañu suñ borom mu ne ñooñu ay faasix lañu mooy ay jalgatikat lañu comme li ñuy wax saay-saay te yàlla moo xamle ne innal munafiqina humul faasixuun naafeq yi ñoom ñooy faasix yi ñooy jalgatikat yi kon ku àttee ci lu dul li nga xam ne moom la yàlla ji wàcce kon kooku li ñuy wax yéefar la maam kon ku weddi la kon kooku it ab naafeq la yàlla tamit wax ne waman lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humu zalimun kooku it ab tooñkat la waaye yooyu yëpp yàlla xam na ne innal kaafirina ni tudd yàlla wax na ne wal kaafiruuna humu zalimun yàlla xam na ne yéefar yi ñooy tooñkat yi mooy woy weddi yi ñooy tooñkat yi yàlla it xam la ne naafeq yi ñooy saay-saay si ñooy faasix yi te yàlla ci boppam moo xam le ne waxoon ne loolu ñoo ngi koy baamu lu bari li mu wax yonent bi ne ko wala xadd anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa al fasixun ci dëgg-dëgg wàcce nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer te loolu ñeen duñ ko weddi lu dul ñi nga xam ne ay faasix lañ ay jalgatikat lañ nga xam ne kon naafeq yi képp ñoom ñooy ñu weddi ne yàlla ay aaya yu leer la wàcce léegi ginnaaw bi mu leen leeree ne képp ku àttee ci lu dul li nga xam ne moom la yàlla ji wàcce ku def loolu ku ne ku weddi la ku weddi yàlla la ku def loolu ku ne ab naafeq la ginnaaw loolu bi mu leeree ndax léegi da ngeen di sax ci di gëm àtte yooyu wala boog ndax da ngeen di sax ci di saxal àtte yooyu wala ndax da ngeen di wéy di jàngal loolu seeni njaboot loolu ab question la boo xam ne dama leen koy poser ndax jàpp naa ne nit ki soo demee bay transmettre dara sa njaboot war nga leen a transmettre lu wér ndax su fekkee ne yow maanaam say waajur lii lañu xamoon loolu lañ la jàngaloon loolu nga gëmoon na mooy li wér ndax ñoom loolu lañ gëmoon te amul kenn wala lenn lu ñëw wan leen na lii ngeen gëmkat njuumte la ndax loolu leneen ko mënoon a wan mooy téereb yàlla te yàlla xiirtalu leen woon ci settantal téereb yàlla ndax da ngay jàng alquran ba noppi ñoo ne da ngay jàngi xam-xam la ngay dem di ko jàngi noona moom mooy ñëw di la wax leneen loo xam ne day ñëw di weddi yàlla ca boppam mais doo ko yëg waaye yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na yéen lii fekkee ngeen ko ci seen jamono ñii ñëw di leen wan njuumte yi nga xam ne moo nekkoon ci téere yooyu ñu ko daan jàngale te mu woroog li nga xam ne moom la yàlla jàngaleel boppam te njuumte yooyu suñ borom wax ne ñi nga xam ne dañ koy def ñooñu ñu weddi leen ñooñu ay naafeq lañ ndax yéen da ngeen di wéy ci lii ndax kat mbir yi du man mi wax du keneen ku koy wax wala keneen ku koy wax déedéet mbir mi kenn ku ci ne la yow ak sa borom la kenn ku ci ne yow ak sa borom la ndax soo ko gëmee rek yaa ngi ci jafe-jafe jëmmi gëm gi rek loolu jafe-jafe la ndax li koy weddi dafa nekk ci alquran feneen indi naa aaya yooyu damay ni indil beneen aaya boo xam ne sax da koy gën a leeral muy aaya bu am solo bu nekk suratu Ali Imran aaya 144 muy surat 3 aaya 144 li yàlla di wax ne wa ma muhammadun illa rasulun xadd xalat min xablihi rusulu afa in maata aw xutila suñ borom teg ci ab laaj in xalabtum ala aqaabikum wa man yanxalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'an wa sa yajzi llahu shakirin
yàlla di wax ne Muhammad dul ndaw te lu ko jiitu am na ndaw yu wéy yàlla teg ci ne ab laaj waaw léegi Muhammad moomu moom su dee woon wala ñu rey ko ndax da ngeen di ëlbatiku ci seeni tëstan mooy Muhammad moomu su dee woon wala ñu rey ko ndax la ngeen nekkoon kon da ngeen cay dellu ginnaaw mooy gëm gi ngeen neewoon te àndoon kook moom ndax da ngeen di wan loolu ginnaaw yàlla teg ci ne waman yanxalib ala haqibayhi falan yadurra allaha shay'an wa sa yajzi llahu shakirin yàlla wax ne ku wëlbatiku ci ñaari tëstanam du yor maam du lor mukk yàlla ci dara te yàlla moom dana fay ñi nga xam ne ñoom ñiy delloo njukkal lañu waaw léegi su fekkoon ne maanaam ku murtad baam ku gëmoon ba mu yàgg nga weddi dañ lay rey waaye yàlla bi mu waxee waman yanxalib ala haqibayhi ndax kon du wax ne kon faqtuluhu ndax yàlla du wax ne waman yanxalib ala haqibayhi ndax kon yàlla du wax kon faqtuluhu ndax kon yàlla du wax ku wëlbatiku ci ñaari tëstanam rey leen ko lu tax ba yàlla waxul loola waaye yàlla dane waman yanxalib ala haqibayhi falan yadurra allaha shay'an yàlla dana kooku du lor mukk yàlla ci dara du lor mukk yàlla ci dara yàlla waxul faqtuluhu de comme ni ko seen hadis boobu di waxee naan ku soppi diineem rey leen ko jublu ca ku génn ci diine dem tàbbe ca leneen kon gis ngeen aaya bi ni muy ñëwee di leeral dëgg-dëgg sax jafe-jafe bi nga xam ne moom la nit ñi mooy jafe-jafe bi am ci lañ ñu daan jàngal démb yàlla waxul wa man yanxalib ala aqibayhi faqtuluhu waaye dana wa man yanxalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'an yàlla waxul ne ku ëlbatiku ci ñaari tëstanam mooy koo xam ne la mu gëmoon da caa dellu ginnaaw yàlla waxul na rey leen ko waaye dane maa koo xam ne la mu gëmoon da caa dellu ginnaaw mu ne kooku du lor mukk yàlla ci dara du lor mukk yàlla ci dara kon nit ki su gëmee weddi gëm gamu gëm boppam lay jëriñ su weddee it su amee lor boppam lay lor ndax yàlla lu mu wax fële wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat amaluhum fi dunya wal axira wa ulaika ashabu naari hum fiha xaalidun nga xam ne ki nga xam ne dafa dellu ginnaaw ca lam gëmoon su loolu su ca deewee suñ borom mu ne kooku dafa dee ci kéefër suñ borom mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo màbb seeni jëf ci àdduna ak alaxira te mu ne ñooñ safara te ñoom fa la ñuy sax kon amul fenn fu yàlla jàngale ne nit ki su gëmee su weddee nañ ko rey te sax yàlla lam ca teg mooy falan yadurra allaha shay'an du lor mukk yàlla ci dara kon kooku su amee ku muy lor sax boppam lay doon wuuteeg loolu am na benn wax boo xam ne mu ngi tasaaroo ci internet bi gars yi nga xam ne dañuy wax ci islam wax booba dañ koy jël ki ñuy wax Yusuf al-Qaradawi moom ci boppam moom moo ko wax dafa wax ne gars yi ñu ne moom moo ko wax ñu ne dafa wax ne àtte boobu ñuy wax xaddur ridda mooy li ñuy wax àtte bi ñuy teg ci koo xam ne dafa murtad mooy koo xam ne dafa def lu tubaab di wax apostasie ku génn ci diine mu ne àtte boobu suñ ko dindi woon ci islam konoon islam ci boppam moom mooy jeex ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko mu mel ni léegi islam li ci bàyyi nit ñi mu mel ni kon islam li ci bàyyi nit ñi mooy ragal ku leen rey ndax ragal nañ ne suñ ci génnee ñu rey leen te loolu mu nekk loo xam ne nag nit lim ci mën a jàngee dafa bari su fekkoon ne àtte booba dañ koo dindi ci islam konoon yonent bi mu fi bàyyi ko konoon islam jeex na kon islam kon amul lenn loo xam ne
lu attractif la amul lenn loo xam ne lu ca mën a téye nit la ba nga xam ne sax su fekkoon waxuñ ne ku ci génn dañ lay rey konoon islam googu ca boppam moom faar na moom effacé wu na jeex na mu nekk wax bu garaaw mu mel ni kon islam kon y a rien d'intéressant amul benn njëriñ amul dara lu muy jëriñ ka ko gëm amul dara lu muy jëriñ ka koy dund te fekk na la ñuy jaawale même ña nga xam ne ñoo cay wax sax di indi wax boobu di ko garaawal la ñuy jaawale mooy islam et sunnisme islam et sunnisme ndax islam ak ahlu sunna wal jamaa dara boolewu leen li waa ji waxoon comme yàlla ak saakoy ngooñ dara boolewu leen comme yàlla ak saakoy ngooñ islam ku koy dund yow yaay xam ne lii njëriñ la ndax lim lay jàngal mooy ak nite ni ngay dundee ci ak nite ci kaw suuf xam ne relation lay établir yow sa diggante ak sa borom te relation boobu na nga ko war a doxalee soo ko doxee sa relation ak sa digganteeg say moroomu mbindeef ak li la wër day leer te day mel nam war a mel da ngay doon koo xam ne borom njëriñ la gu àndut ak daraay lor bokkut ak nag njàngalem ahlu sunna wal jamaa nga xam ne dañuy ñëw di indi ay àtte ci misaal di yoo xam ne di rey ay nit di dagg ay loxoy nit maanaam di rajmu ay nit di wax ci misaal naan ku toog ñetti fan julli woo soo tuubul ñu rey la ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoom dañ koy jàngale ñoom te loolu soo demee ci téere bi yàlla doo ko fekk mu nekk ay mbir yoo xam ne maanaam kenn ku ci ne war na yow ci sa bopp nga bàyyiwaat ci xelaat ci xool li ñu daan jàngal démb ak bërki démb ak li nga xam ne moom la borom bi jàngaleel boppam ndax kii su waxee ne islam su fekkoon ne dañoo bàyyi ku ci génn ñu rey la konoon islam ci boppam moom mooy effacé wu kon islam ña ca des wala boog ña ca nekk la leen fa bàyyi mooy ragal ku leen rey te damay wax ne lii waral li ñuy wax ak naafiq yaatu ci dëkk yi nga xam ne nit ñi dañuy tuddoo islam lu mel noonu moo ko waral maanaam ñoom li ñuy wax bonne figure maanaam bëgg a am bonne figure ci kanamu nit ñi même su fekkee ne sax ñi ñuy tuddee ay nit ñu jàng nit ñi di leen tuddee boromi xam-xam dañuy dem sax ci téere yi dañ cey gis yoo xam ne xam nañ ne lii teguwul fenn mais sañuñ ko sax weddi ndax jàpp nañ ne suñ ko weddee nit ñi danañ am nu ñu waxee ak ñoom danañ am nuñ nàngame wala danañ am nuñ nàngame te damay wax ne su dee fii ci réew mi Sénégal par exemple mën nañoo xool rek ci muslim yii nii mën nañoo xool ci muslim yi par exemple kum ci mën a doon ci ñoom yaa ngi bàyyi ko ci ay kuréel wala sax nga nekkoon ci ab kuréel bàyyi kuréel googu dem ci beneen kuréel ba yàlla di dogal ngay yeewu ci téeréem wala nga gis koo xam ne dafa nekkoon ci beneen kuréel bàyyi kuréel googu dem ci beneen kuréel dem ba gis ne li bokkut ak mbir mi mu bàyyiwaat kuréel googu demaat ca beneen kuréel ba yàlla di ko yee ci téeréem nga xam ne sóoruñ nit ñi niñ leen di gisee ak la ñuy wax ca ñoom ndax lan jëmmi yàlla ji képp leen ñor dëgg képp leen ñor te lii nag mu doon loo xam ne nit ñi ñoom seen bopp war nañ ci bàyyi xelaat ci ndax xeetu àtte yii damay wax ne loolu la maanaam soo xoolee comme kii li mu wax maanaam loolu sax après incha allah dinaa leen dugalal photo bi su fekkee ne léegi àtte bi moo tax ba l'islam effacé wul mooy kon ñi nekk ci l'islam la leen fa téye mooy ragal dee ragal ku leen rey mooy kon nekkuñ ca ngir yàlla nekkuñ ca ngir dañ caa bëgg a nekk waaye dañ caa nekk ndax dañoo ragal ku leen rey suñ ca génnee mu nekk mbir yoo xam ne lu mat a xelaat la te nag li doy waar mooy kem ni ma ko waxee àtte yi amul kenn koo xam ne dafa nekk ci li ñuy wax ahlu sunna wal jamaa wala mu nekk ci xaaj boo xam ne dafa gëm lii amu ci kenn koo xam ne mën na ñëw saxal loolu ci diine yàlla amul te sax li doy waar mooy àtte yooyu ñi koy àtte suñ borom mu ne ndax du àtte yu yàlla wàccee kon ñi koy àtte lu doy waar mooy ñu weddi yàlla lañ te dañ leen di tuddee ay kilifa kon ñi koy àtte lu doy waar mooy ay naafeq lañ te dañ leen di tuddee ay kilifa léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm maanaam di ko saxal ndax dañ leen koo jàngaloon kese
ak ñi nga xam ne ñoom dañ koo gëm di ko jàngal seeni njaboot ak ay njabootu jàmbur ndax ñoom dañuy sax ci di wéyale loolu te xam ne loolu wérul ndax munuñ koo saxal ku bëgg a xam ndax wér na rek wala wérul saxal ko ku gëm ne dafa wér indil foo ko saxalee ci téere bi yàlla ñu mën a gis ne lii yàllaa ko jàngale ndax rey du caaxaan de rey du caaxaan rey du caaxaan de te yàlla dafa am lu mu wax ci alquran loolu ab tere la wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaq yàlla dafa tere ñuy rey bakkan boo xam ne yàlla da ko araamal lu dul ci dëgg te lii kuñ ci rey reyuñ la ci dëgg moom ak raj mu ñoo yem la ngeen wax ci dagg loxo keroog wax naa ca keroog wassaarixu wassaarixatu faqtahu aydiyahuma may leen ñaata loxo la laaj naa ko fa keroog ca lañ daan jàngale démb ca téere yi loolu sax publier nañ ko ci chaîne boobu di Nihma TV kon lii dafa mat ñu bàyyi ko xel lii dafa mat ñu xelaat ci xelaat depuis ñaata siècle nit ñaa ngi gëm lii ñaata nit lañu lor ci yii ñaata nit lañu rey ci lii ñaata nit lañu rajmu ñaata nit lañu def nangam ñaata nit lañu lor ba fi yonent bi bàyyi koog léegi ci ay àtte yoo xam ne yàlla wàcceewu ko ñaata nit mooy li may wax maanaam conscient ci yenn mbir yi dafa war xelaat ci yenn mbir yi dafa war te dafa jot moo gën ñuy transmettre suñuy njaboot loo xam ne kenn ci yéen mënu koo layal kenn ku ko mën a layal amut kon nag wax dëgg yàlla lii moom maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp di leen ci xelaatloo di wax ne nañ ci xelaat rek te jëmmi yàlla ji képp tax xoolaat mbir yi bañ a ragal a joxoñ lañ ñu jàngaloon démb ndax ku ci ragal a joxoñ lañ la jàngaloon démb yaa ngi joxoñ la yàlla jàngale ndax ñaar yooyu rek moo fi nekk dëgg ak lu dul dëgg li yàlla jàngale day doon dëgg wala li nit ñi jàngale doon dëgg li yàlla jàngale su dee dëgg la nit ñi jàngale du dëgg li nit ñi jàngale su dee dëgg la yàlla jàngale moom du dëgg te yàlla moo xam le ne moo wax yonent bi ne ko wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibaadihi la xabirun basir li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day dëggal la nga xam ne moo ko jiitu te yàlla moom kat te yàlla moom ku dañ kumpale te kuy gis la ay liggéeykatam yàlla moom ku dañ kumpale ci ay liggéeykatam te kuy gis ay liggéeykatam la kon kat war na nit ñëpp bàyyi xel ndax yàlla xam la ne na la mu wax yonent mu jugee ci téere bi loolu mooy dëgg kon lu bàyyi koo feneen lu mën a doon du dëgg même li soo ngeen gëmee ne loolu si maam yonent bi lañ ko wàccee woon du dëgg ndax yàlla lii la ko wax li ñu wax mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg kon lu jugeewul ci téere bi lu mu doon du dëgg te yàlla moo wax ne fa maza baada al xaq illa dalal wallazi awxaynaa ilayka min alkitaab mu ngi nekk ci surat 35 aya 31 muy surat fatir aya 31 wa maza baada alxaq illa dalal mu ngi nekk surat 10 aya 32 ci aya boobu fa zalikum allahu rabbukum alxaq fa maza baada alxaq illa dalal fa annaa tusrafun yàlla ci boppam mooy laaj ci biir aaya boobu ala nan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer kon ñaar yi rek ñoo fi nekk dëgg ak neen dëgg akuk réer ku nekkul ci dëgg gi yaa ngi ci réer gi ku nekkul ci dëgg gi yaa ngi ci réer gi te dëgg gi moom yàlla xam na ne li mu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg kon lépp luñ indi mu bàyyi ko feneen fu dul ci téere bi du dëgg ci diine mu doon lu leer nañ waaw kon ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum